Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéen a dellu si ak yéen ci talaatay maam Cheikh Ibra bi jële nañ ci Baay Njaga Jóob Baay Faal saa borom dolli ko ay may ak i ngëneel ak i tawféex mu wax ne Baay Faal mooy ki nga xam ne xam na nan lay def ba am yàlla, xam na nu muy def ba wane yoonu yàlla, te foo ko fekk ci doxinam ak waxinam ak jëfinam mi ngi jàngale wut ngërëmal yàlla, mi ngi jàngale wut ngërëmal yàlla, mi ngi jàngale wut ngërëmal yàlla. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra.